xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz 221 HD waa mouvement bii di nouvelle responsabilité di mouvement politique bi nga xam ne Amadou Ba moo ko samp ci réew mii di Sénégal démb amal nañ akub conférence de presse daal di naxarlu manipulation bi nga xam ne nee nañ nguur gi moo koy amal jëmale ko ci journaux locaux yi ngir ñooñee dëkk di songu seen leader bii di Amadou Ba di fësal ci moom ay xibaar yu warul si li ni mel waa nouvelle responsabilité ne ci fan yi ñu génn ñoo ngi gis ay journal dëkk di songu seen leader bii di Amadou Ba ne si li ni mel journaux locaux yi njëkk nañoo fësal akub xibaar daal di wax que ne seen leader bii di Amadou Ba day waaj a bàyyeekoo ci mouvement bi nga xam ne moom moo ko créel boppam te muy la nouvelle responsabilité di waaj a dem ci parti bii di Pastef te ne ñëpp xam nañ ko ne xibaar yooyee journaux locaux yi daal di fësal daraa ci daal di amut waaye ne ginnaaw bañ jugee foofee journaux locaux yi dañoo fësalaatoon tamit que ne Amadou Ba mi di seen leader daa xaar ba ay xaaji guddi mu dem palais de la république daal di gisanteeg président Bassirou Diomaye Faye daal di fay amal akub audience te ne kii di Amadou Ba mi nga xam ne actuellement moom mooy chef de l'opposition kookee bu bëggoon a gisanteeg président Bassirou Diomaye Faye da koy def de manière officielle de manière publique Sénégal yëpp daal di koy xam waaye ne du dem ba ay xaaju guddi di dugg ay palais de la république mel ni kuy làqatu ne xibaar yooyee tamit journaux locaux yi fësaloon ne xibaar yooyee wóoruñu waaye tamit ñoom ne ginnaaw li ni mel tamit journal bii di Libération moom daal di fësal que ne seen leader bii di Amadou Ba dañuy waaj a muri malaanu kiiraayam bi ngir mu dem daal di layoo ci coowal scandale 94 milliards yu amoon ci réew mi di Sénégal nee nag xibaar yooyee journal locaux yëpp di fësal daraa ci warul te ñoom ne ñu nekk ci ginnaaw journal locaux yi di leen manipuler ngir ñuy fësal xibaar yooyee du ñenn ñu dut état bu bees bi ne ñooñee ñoom ñooy fay journal yu nekk ci réewu Sénégal ngir ñooñee amal ay sondage ñu daal di saytuwaale ndax buñ laalee yenn personnalité politique yi Sénégal dina yëngu waaw wala déet. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.